assalaamu aleykum wa rahmatullah. sax na ci alquran ne li nekk ci kaw asamaan ak li nekk ci kaw suuf lépp dañuy sàbbal yàlla waaye sax na ci alquran ne li nekk ci kaw asamaan ak li nekk ci kaw suuf lépp dañuy sujjootal yàlla nit rek la ci yàlla settee ne ñu bari dinañ ko sujjootal waaye ñu bari mbugal yeeyu na ci ñoom waaye sax na ci alquran tamit ne alquran ji buñ ko wàcce woon ci kaw am montagne ci kaw doj nga gis doj bi xar ngir ragal yàlla suñ ñu daan nettali Histoirou Juha wala ñu jàng ko day mel ne lépp ay reeloo la ankay lépp ay reeloo la waaye ginnaaw xissa bu nekk am na am njàngat Juha dafa leewoon benn kër dëkk si xadd bi maanaam plafond néeg bi yëngatu yi am kàddu maanaam yëngatu yu fort bi borom kër gi ñëwee di ko fay pour mu jox ko luyaas bi Juha ne ko defaral xaddum néeg bi ndax xadd bay yëngatu yu am doole day kiic borom kër gi ne ko loolu garaawul loolu du dara xaddum néeg bi day sabar yàlla rek day tudd yàlla rek Juha tontuwaat ko ne ko dama ragal sabal yàlla gi jàpp ko ba mu daanu sujjóot de soo jàkkaarloog nit teg ko ab dof teg ko ku yeewuwul ñaar mën na la caa fekk benn muy ku la ëpp xel fuuf mel na yow tontu la tontu boo dul fàtte sa giiru dund walla muy ku la gën fuuf xam na yow mi ko jàppe dof yow ci sa bopp yaay dof mu bàyyi la noonu nga continuer ak sa réer gàtt xel dëgg mooy nga jàkkaarloog ay nit yu la ëpp xel fuuf nga jàppe leen ay dof te ñoom mu wóor le ne yow mii leen jàppee dof yow yaay dof même su fekkoon na dem na ba leer na yow yaa leen ëpp xel nit du ko def nit 100% koo ëpp xel ci côté rek ëpp na la xel ci beneen côté xel wërsëg la woo xam ne yàlla daf koo séddale comme ni mu séddalee alal yi ñii am lu bari ñii am lu yamamaay ñii daanaka amuñu dara nekk noonu xel ñii seen xel dafay neex gudd lool ñii seen xel yeewu nañ rek ñii nelaw lool kon na nga respecté na nga fonk joxu yàlla kenn ku nekk la ko yàlla jox na nga ko ormaalal te di ko dimbali ci sa xel mi nga xam ne moo supérieur moo kawe am xelam waaye bul ko def mu nekk ab reetaanukaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oh